mbokki Louga asalaamaaleykum képp ku doon jooy say rangoñ jeex na ak ñaw yu am classe ñaw yu élégant kan moo koy def ñu ni Mia Couture ñëw pour indi leen lu doy waar ci tabaski 2020 Mia Couture mi ngi nekkee kër Serigne Louga téléphone bi di 77 739 68 65 wala 76 515 51 97 dama ni képp ku am sa alaaji bëgg mu sañse lu doy waar lu am maanaa wala nga war a indi soxna si mu ñëw lu am maanaa lu doy waar wala sa doom bu góor wala bu jigéen nga ñëw mu ñëwal la classe ñëwal la lu am solo nga sol ko di tàkk di briller dama ni ak Mia Couture yow yaay kii sañ-sañ. ma dégg fi ay coow jigéen yow am xamante ni ci salle bi te loolu bëgguma ko sama kër ndeke ay affaire dem mbuur la nangam genre yu mel noonu léegi nag jël naa décision boo xamante ni dama ko bëgg a takkal soxna si ma ko bëgg a takkal nag laaj naa soxna si moom nee na bëgg na laaj naa maas nee na bëgg na kon nañ leen maye balaa dara di ci xew. dégg naa la ndax ñun moom ay kilifa lañ te yaakaar na yi fi kilifa rek la ñuy def te maas tamit am na jom te xam naa ne boo ko takkalee jabar doo ko réccu te moom bu dee moom mu ne nee na bëgg na xale bu jigéen bi tam bëgg na ah ñu def yi fi kilifa rek maye leen ñu sëy ndax man tam bëgg naa ko may wéttali ci kër gi. ñoom ñaar ñëpp ku ne bëgg na. paa de gel boobu virgule na ñeme na am na fit xaw ma tubaab la xaw ma lu mu doon bëri na ci bëri na dugg. da koo xam. papa kooku maa ko xam lakkal maas teg ko fu ko yàlla àggul. kii moom daa sañ lu nekk moo koy wax yaa ngi ni indi fi kenn nga ne kooku nga bëgg. maman loolu bokkul de gel bi moo virgule gel bi daa am fit ñeme la def. da nga ko xam. balaa maa dem muy tubaab du ciit lu noonu. gis nga maas boo ko bëggalee jabar man demal ba suñ dëkk maam fa nga xam ne fa nga jógee xale jigéen ñu mën a sëye nga fa baax. nga takk ko indi ko fii mu sëyal maas sëy bu rafet. kon loolu jar naa bàyyi xel. kii moom dafa sonal maas rek. moom maas moom daal man. parce que déjà benn ngi nii moom ñëwagul sax moo kii neexawuñ parce que man tamit maa fii bëgguma muy indi ay problème si fii kër gi genre yu mel noonu. mais maa fii itam day sëyi moom jigéen la. waaw d'accord day sëyi mais dama bëgg souvent sama kër jàmm laa ci bëgg su ma xëyee wane gannaaw sama xel dal. moom lu nekk moom moo koy lijjanti man kii def ma jaaxal nu mu mel yaa ko def. de toute façon moom dinaa ci xaar bu baax ah dinaa ci xaar bu baax loo toog rek. te moom li nga gën a bëgg laa toog xam nga jóg dem defar ko. dama sonn fi nii moom daal yow yaa maas daal nii. papa xam nga man sama xarit nga. te du ma la wax loo xam ne du dëgg gel boobu dafa virgule papa defal li ma la wax rek kooku moom baaxul. de toute façon après dinaa si bàyyi xel bu baax ah. dama may ma ndox ma naan dafa xaw a tàng quoi. ok. ci yàlla xam naa ne sama kër gi xaw ma fu ma jëm ak ñoom rek. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. bismillahi rahmaani rahim la moo xew. mbedd dem na waaye mbedd. mbedd dem na. lan la lu xew. mbedd ànd ak man ñu doon wàcc pour ñëw fii. xam nga dafa bëgg caaf. mu romb jàkkatu caaf bay traversé jakarta bu mbëkk. looy wax nii mbedd damm na fu ne mbedd daa fasu. ah. waaye mbedd mbedd gaañu. li ma gën a naqari ba naqari ma sama xarit ba ndeysaan programme yan daan dajado ak lam daan bàkk. mbedd 14 dama demee la gars yi diagnostic ko xool la nekk. mbedd xam naa Europe ngay faj Sénégal yi ko faj. bon nan dem ñu xool fa bu hôpital la nekk. non mbedd boo demee saa xam naa gars yi yóbbu nañu xaw ma ko ma fa koy yóbbu. ah bon léegi xaar attends. c'est pas possible. loolu la taw teel ma ah saa yi amoo jotaay ah jëlal 100 000 francs mu ci nekk xam naa sax du ko mot demal léegi bon nga taxaw ko léegi man maa ngi fay ñëw léegi. mbaari faya man damay coono wala man qu'est-ce qui se passe la moo xew. mbeddu ngom de na ko jakarta bi. moom la ko di mbeddu ngom noppi li mbeddu ngom. papa
am ndox man maa fi maratuma sax. xëpp ma ndox bi. ban xam ndox bi ma fii salaamaaleykum. waaw lu yee man damay jóomi wala man kese ba. yow dam woo. muy yéen dam mi la. wax la kii ma dam 5 minutes. mu ne yow da ngaa dëkkataa moo la mbëkk nga am ay dam yu bëri. si rek ma dégguma li nga wax. nee na da ngaa damm ba ma yëkkati 100 000 francs jox ko 100 000 francs yaa ngi ci loxo bi. ilaha illallah. lii dama ko fi jar. mbeddu ngom. mbeddu ngom moom la jëkkataa bi jël mu def ñu rulle. waaye noppil waaye nga naan mbeddu ngom. buur lu la jaral lii ay buur yi fen lu la ko jaral buur maa ngi yow tàqali ko léegi nga ne ma dañuy dem kër si jox si rek jokkumba ñu war a dem kaa jeey tey jii ndax tabaski gi ñëw na nga dikk jaam fi dikk naan damaa dam man mi lu ma dal xoolal yi loxo buur xoolal lii buur man maa dam mais yow seret bi wuy ma seret bi la seret bi noppiwu ma nag bul wax mbaa ma ñuus la fii ba nga day xam nga wax xol ko ngéwélam gu daar gi borom bi ñuus yow di lay bàyyi. kon kii nii la fi wax tey jii benn suturaal lu ma lay suturaal yow da ngaa suturaal sa bopp yow yaa bon baal sa yëy bii nga mel ni ku yëy Moussa. d'accord d'accord gis nga yow. est-ce que yëyu ba gom wuy ma toppil yàqal nga sa bopp lu bari du nii la ñuy wutee xaalis boo ñëwoon sax joytuma sax wax ma leneen lu bokkut ak lii wallahi ma yëkkati daal la koy jox. yaa bon alma li ma walla. wërsëgu jaam la borom. indi yow yaa ma ko joxoon ne ak mu yóbbul ko mbedd ngom ñi nga xam ne dafa damate seen loxo jotu ci wut seen ginnaaw ba soo xam ko tudd mbedd ngom mbedd mbaay benn moo ci am tamaa ngi ñuy toog di sa doomu ndey nga def ma nii mbedd ngom bi daa toog di la noppi nga naan laax tànk bi gis nga lii bokk de jëmm ji moom moo ko moom gannaaw damm nga ko ba pare damm googu da si faju téel lay dina waaw damay lekk tamu rees ak jàmm mën a ko daan te damaa bëggoon nga may ma tuuti moom lu may jëflanteeg kii 100 000 francs yi de da nga ko araamal na sa laaxi ngénte yow yaa bon doo rus amoo gàcce sa xol koog ndongom gi tey nag dinaa la wax dëgg yëpp dem demee pour nga xam ko ba nga xam ne man affaire tiraay yooyu même nekkuma ci moom dafa am benn waa yoo xam ne dama ko yoreel xaalis mu ànd ak délégation ñëw fa de koog fen yi kenn kaa nga yor kóorug loof kenn kaa nga yor métaraak man lu ma gën a naqari ba naqari ma nag luy métaraak métara oto bi gàddu ne dama koy dóor mu ko dóoree pàcc yow moom xaw ma kan waaye yow ku ma bett nga. saa boo jaaxlee ñëw fii nii géwél du doxee nii du suufu moromam géwél day ñaw day xool diggante bu xotteeku mu ñaw ko mais pas nii bett nga ma lool war nga say maam bett nga ma trop ah moom kay moom defuma yoon moom waaye du dootoo mën nga a dem suturaal ma rek dootul am ci àddina xoolal gi kanam yow yaay sàcc yow yaa bon de toute façon man aw ma jotaay aw ma toogaay ba may perte ah mën ngeen jóg ngeen dem. jugal amoo jugal bul wax yow la may defante yow ca biti la say ñuul nga di ma saf les premiers hommes kaay waaye nag mbedd da ngay daal xasee nag yow dafa moo la dara de per Modou xaw ma kañ ngay génn kër gi yow mais lu ma def li ma la fay sa bor sa mu jéelu kër ga mu jéelu ñooy yi mooy yow lu loxo yaa génne lu loxo def loxo mën na koo dindi loxo def doxal xool ko mbedd defal nii nga yónnee tuuti waxala ko sàcc yow yéen ñaar nii rek keroog nii ngeen defoon ci place ba. waaye donc ndeysaan donc mbaa xam nga ne war naa la màkk ak Moluku dégg nga. war naa la si les 4 côtés sont égaux yëpp say xeetu français laa bëgg man. dina wër ba guddi jot mën na ndox tëdd yow rek yaa ma jaral loolu ah lekkatuma ba suur naanatuma ba màndi nelaw sax defatuma ko tey ngaa nelaw boo ko ci boolewul da ngay dee. ci kaw nga permettre ma ko ma nelaw nelaw yow koo nelaw loo day nelaw nelaw dégg. sa numéro téléphone jëluma ko looloo ma joxoon stress ay buur gaawal damay dem léegi give me some number I left that da ngay dugal fi sa numéro après moo wala ñu perloo man ak yow cum dinaa la woo naa la xaar. waaw mais ci baa ne nii nga def këlam mu lay maas buur gi wax laa dajanteel ci buntu bi ray na ma. ah buur de fii la ñëw dégg naa ko mook paa bi xaw ma lu ñu doon wax. waaye buur neex na de buur rek. kon day ñëw fii. buur fii lay ñëw. palaasam de laa dem yow buur di ma posal daa waxa damaa ree ba sonn. ci buntu bi rek ray na ma xam nga man dama bëgg ay ree. ree naa ba sonn. buur de nitu ambiance la. waaw man naa la. ani kooku sama boogaa bi. donc nag yow da ngay maam rek te lan dangay laaj kooku keroog la fi ñëw seet si ma pour ma fii ci kër gi nii suñ kër te waxuma ko lan jànq sama xel ci génn ma présenté ko paa bi mu wax ak moom te loolu lépp am na fi loolu lépp am na fi kon yow bëgg nga kii yow tamit ak moment tabaski bi nii est-ce que tamit du la tax nga daal di sëy yii loolu day gën a ëpp pour ma dem sëy rek kër Max loolu beneen affaire bu seera sama xol bi waaye te bëgg nga ko nii de bëgguma ko man de maa joom mi tay jii nii
promotion ni ñu koy waxee sax tabaski bi ñu ñuy maye ñuy dem lu ñu leen di woowee. xam noo ko waxee baax na. dañ lay daal di maye ci tabaski gi defal la promotion. mooy l'essentiel daal maay dem sëy ak max ñu sàjj xew mu riis nag. est-ce que kooku pare na sax pour takk kooku ma gis li mbenn doon wax jàll. yow tamit jànk keroog li ma wax fee da nga bëgg a changer débat. non changé wu ma xam nga sama xarit nga man dama laa bëgg. dama lay laaj rek. danga maa bëgg dangay ànd ak man bëggale ma ko maa ko bëgg te dama sëy loo bëgg dama koy bëgg. loolu de am na. waa dem nga këram. fii jànk demaguma këram nag. dem faa dem nga xool situation ay parents parce que léegi parents léegi si mooy loolu de. affaire parents yi moom garaaw mais bu dee kii moom naa ko defal ba kum romb nga xool ko. te defar gi xale bi daal daa engagé defar gi neen Dakar nopp da koy defar. déggoo li Bécaye Mbaye wax na. waaw man bëgg naa sax na ma rey. kon deewa damay dee ëpp na. kon deewal ani benn dégg nga ko dégg. kii mbenn gëj naa koo dégg. moom mi ngi ci ay bagage am rek. waaye mbenn moom mii rek lañ koy bàyyi est-ce que duñ ko wutal kum loo wanteer. sa xarit la wanteeg moom. parce que mbenn ni mu mel nii jaaxal na ma. mbenn moom du bëggante moom saal ba mbedd mi tax xale góor rek lay àndal. man de mbenn li ma gën a metti ci moom dangay bëgg mu la ciy génne. moo tax ma la nañ ko wutal kum bëggante. yàlla baax na boobaa dinañu comprendre xam ne loolu dafa metti de. billaay.